chers internautes yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé kook yéenekaay bi di bés bi le jour mi del soit ci musiba mbaa kumba ga am ci diwaanu Gambie yéenekaay bi ñu xam ne am na ñaari soldaaru Sénégal yoo xamante ne ni ñàkk nañ seen bakkan ci affrontement ba am ci diwaanu Gambie li ci gën a doy waar nag moo di jamono ji ma ne la am na ci juróom-ñeenti soldaaru sénégalais yoo xamante ne ni kenn tegu leen bët maanaam dañoo disparaître yéenekaay bi ne soldaar yooyu koy disparaître ñu booy xool ba xool dañ leen a jàpp otage te kenn jàpp leen otage lu dul waa MFDC en tout cas armée bu Sénégal moom fas yéene nañoo dem résister ngir rek mën a delloo si waat juróom-ñeenti soldaaru sénégalais yi nga xamante ne nii waa MFDC ñoo leen jàpp te jamono ji may wax ak yéen rek lu tollu juróom-ñaar téeméeri camion yoo xamante ne nii ci forêt bii la ñu nekkoon soldaaru sénégalais yi jàpp nañu leen yéenekaay bi ubbi ci xët bu yaatu ne gis nga lay xeeñ ca diwaanu Gambie neexul benn yoon enquête yéenekaay ubbi xët bu yaatu ci match Sénégal ak Cap Vert bi amoon ni ki démb yéenekaay bi ne suñu gaynde yii mujjee nañoo qualifié quart de finale waaye yóbbutoon ci ñoom de ndax booy xool ba xool 2-0 la ñu génnee waaye bëri na ci ay erreur yoo xamante ne ni suñu gaynde yi def nañ ko Aliou Cissé ci biir yéenekaay bi di xamle ne ñun daal fierté la ñu am ci ndam lii ñu am lu ci des nag moo di yenn rëq-rëq yi ñu daat koy réglé ngir équipe nationale bii mën a mottali yéene ñi ko yónni Les Échos yéenekaay moom ubbi xët bu yaatu jagleel ko résultat wu élection locale yi ñu génn yéenekaay bi dañu xamal ne ba tey ji ñu wax ak yéen résultat yi génn gum yépp mu ngi favorable ci Yewwi Askan bi xoolal ma ci diwaanu Thiès rek commune yépp la waa Yewwi Askan bi daal di mujjee raafale yéenekaay bi ne gis nga kaa fam naroon a am dëgg ci élection locale yii moo di ci diwaanu Mermoz Sacré-Cœur waaye heureusement Barthélémy Dias mujjee na koo gagné en tout cas ci diwaanu Guédiawaye moom ndam laa nga ca loxo Ahmed Aïdara moom mi fa teewaloon Yewwi Askan bi yéenekaay bi dañu xamal ni Ahmed Aïdara ak Khadija Mayekor Diouf ndam lu rëy la ñu am ci diwaanu Guédiawaye L'Observateur moom dafa taxaw seetlu ci jafe-jafe yi nga xamante ne nii dëkk bii di Kidira moom la am yéenekaay bi ne tous nada rien moo amul ca diwaanu Kidira sooy xool ba xool Kidira amul hôpital bu baax amul yoon yu baax oto yi ay jafe-jafe dëgg la ñu am ndax mbedd ya baaxul maanaam daal Kidira moom dañ ko mujjee fàtte comme si bokkul ci Sénégal sosto a moom dellusiwaat ci élection locale yi ak fraude yi nga xamante ne nii mu ngi mel ne tullëg ma la ci résultat yi yéenekaay bi def ci taxaw seetlu tey xam le ne mën na la am na ci ay responsable yoo xamante ne nii ñu ngi ci ëttu politique gi waaye gëmuñ yàlla résultat yi génn depuis dimanche ba léegi si ñu ngi si su yaay ne ñoom ñoo gagné ba bokk na ci ñi ci gën a fës nag yéen ci ay responsable politique yu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi laajte lan mooy ndayu ba léegi si nii mënuñoo fësal résultat officiel yu élection locale yi rawatina ci commission yi nga xam ne ñoo nekk ci département yi en tout cas Issa Sall mi nga xam ne mooy porte parole waa Sénat mi ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga candidat yii demoon ci élection locale yi man la dofu ñu dina jàpp leen kenn ku ci nekk boo gañee xam nga boo amee defet xam nga kon nag lan mooy ndayu ñuy sos ak a bëgg a indi fitna ci résultat yi te ñenn ñi ñoom seen jëm bopp xam nañu ne defet la ñu am ci élection yi kon nag bu ñu indil benn fitna vox populi ne yëf yi kay ëpp na sax arrogance waa Benno Bokk Yaakaar gi seen defet gu rëy gii ñu am ci biir réew mi mën la ba léegi si mënuñ koo wanaasu yéenekaay bi def ci taxaw seetlu ne gis nga élection locale yii gars yi dañoo yaakaaroon ne xeex bi ci campagne bi rek la yem mën la ba léegi si xëccoo gi ngi mel ne tulleeg ma la ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan bi rawatina ci diwaanu Rufisque Thiès ak Médina kenn ku ci nekk di xëccu na yaa gagné élection yii lii moo jaaxal ñépp le Témoin yéenekaay ne en tout cas taxaw seetlu moom jot na rawatina nag ci pouvoir gi nga xamante ni Khalifa Ababacar Sall am na ko ci réew mi yéenekaay bi dañoo xamante ne gis nga Khalifa Sall dafa meroon de ci élection yi waaye mujjee naa am ndam lu rëy ci urne yii yéenekaay bi dalal Momar Diong muy dëggal li ni mel tey xam le ne mën la Khalifa Sall fi mu toll nii jiitu na Macky Sall Ibrahima Ndiaye di professeur de droit di ko dëggal ci biir yéenekaay bi tey xam le ne expérience su Khalifa Ababacar Sall dong moo feeñ ci élection locale yii te nag il faut que nit ñi nangu ko expérience am dong moo feeñ ci résultat yii lépp nag nekk en faveur ci Yewwi Askan bi léeg fa yéenekaay ne taxaw seetlu kay fi mu war dëgg moo di ci libéraux yi nga xamante ne nii ñoom ñooy njabootu Maître Abdoulaye Wade waaye seen défaite ci élection locale yi rëy la lool yéenekaay bi ne boo bëggee dégg dëgg rek njabootu Abdoulaye Wade ji doon peese seen bopp ci élection yii mujjee nañoo gis ne ndekete peese tuñ dara ci réew mi yéenekaay bi dañoo xam ne même Pape Diop laa la wax bu demutoon ci élection locale yi ci yoonu boppam day mujjee am défaite ndaxte couleur Maître Abdoulaye Wade yii di wàllu Sénégal mën na la ndaara la ñu jël ci élection yi en tout cas yéenekaay bi ñu xamal ne luy njëkk di njaag nag Maître Abdoulaye Wade mooy njaag ndax partem bii dafa soxla ay ndaw yu bees ngir mu mën a commencé waat liggéey base bii lu ko may rek présidentielle yi di ñëw défaite rek la ñuy mujjee amaat Direct News moom taxaw seetlu ci élection locale yii rawatina ci biir Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi ñoo xamal ne ci àllarba ak tey jii ci lay Macky Sall fas yéene jàkkaarloog Amadou Hott mook Abdoulaye Diouf Sarr mën na la rencontre bu nar a tar la nar a doon ndax Abdoulaye Diouf Sarr mii dana expliquer Macky Sall ñaari defetam yu rëy yii ci commune bu Yoff ak ci mairie bu Dakar nan la Abdoulaye Diouf Sarr mii def ba daat koy raté en tout cas li wér te wër moo di yéenekaay bi mu ngi xamal ne population bu Yoff bii dañoo sanctionné Abdoulaye Diouf Sarr yéenekaay bi di xam ne gis nga Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Hott rasulilah tey dana métti ci ñoom ci kanamu Macky Sall de en tout cas ca diwaanu Casamance moom léegi nag lépp leer na Doudou Ka ndekete moom moo yor pouvoir Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi def taxaw seetlu ci défaite bu rëy bi nga xamante ne nii waa Benno Bokk Yaakaar am nañ ko ci diwaanu Ziguinchor ne lépp nag dara waralu ko lu dul rek bedd gi ñu beddoon Doudou Ka weddi ko ci dernière minute bu ñuy xool am na sondage bu leer bu génnoon avant élection yii ne Doudou Ka mii bu demee ci élection locale yi day am ndam waaye dañ ko mujjee xeex te bokk na nag ci ñu ko xeex moo di Mohamed Saleh lii moo tax mujjee ñoo investir Doudou Ka yéenekaay bi ne du Mohamed Saleh dong moo doon xeex Doudou Ka mii de ndax même Benoît Sambou ak Alioune Sané bokkoon nañ ci ñu doon xeex Doudou Ka mii waaye dootuñ ko defati défaite bu rëy la ñu am ca diwaanu Ziguinchor léegi nag par force ñu nangul Doudou Ka mii l'exclusif yéenekaay di ko dëggal ne boo bëggee dégg dëgg dong mën na la avenir u Benno Bokk Yaakaar ca Casamance mu ngi ci loxoy Doudou Ka yéenekaay bi dellusiwaat ci lan moo taxoon investir uñu Doudou Ka mii défaite bu rëy bi Ablaye Baldé am léegi nag bu Benno
Bokk Yaakaar bëggee amaat pouvoir ca diwaanu Casamance faaw mu nangul Doudou Ka mi jox ko lenge yi ngir ndam mën a am ci élection législative yee ñu jëm rawatina présidentielle yi La Tribune yéen kay ne booy xool kay Macky Sall fi mu toll nii dafa jommet rawatina ci résultat élection locale yii yéen kay bi ne fi mu toll nii Macky ngay jooy mën la kenn mënutu koo nax laa la wax nii ndax la mu yaakaaroon fi mu toll nii résultat yi da koo mujjee njuy te fi mu toll nii nag boo moytuwul dina bëri ci ay cadre yu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar yu ci bëri yoo xam ne dinañ leen sanctionné bokk na ci ay ministre ay DG ak ay directeurs yoo xamante ne ni ñoom ñëpp dañoo mujjee am défaite ci élection yii waaye Macky du leen baal ñoom ñëpp lay mujjee sanctionné critique yéen kay ne en tout cas daal ki pouvoir am feeñ léegi si mooy Barthélémy Dias mi nga xamante ni waxuma la Ndakaaru njaay sax waaye fi mu toll nii xar kanamam dafa weesu Ndakaaru jàll ci biir réew mi yéen kay bi ne gis nga ambition bu Barthélémy Dias mii moo di fayul Khalifa Ababacar Sall mi nga xamante ne ni lépp luy droit am dañ ko koo xañ jamono ji te gis nga Barthélémy Dias profil présidentiel sax am na ko yéen kay bi des ci victoire bu rëy bi mu am ci kanamu Benno Bokk Yaakaar ne gàcca nga laama Barthélémy Dias am na fulla am na fayda am na jom te am na fit nii la def ba gagné élection locale yii bett nag lool soo am waddini ak waa Benno Bokk Yaakaar yéen kay bi ne gis nga booy xool ci ëttu politique gii gay na jaay dëgg boo koy joxoñal Barthélémy Dias réew mi quotidien ne en tout cas lu ci mënti xew moom waaye Yewwi Askan bi am nañu mission bu rëy ci seen maire yu bees yi bokk na ci Barthélémy Dias Ahmed Aïdara Ousmane Sonko ak seeni ñooñ fi mu toll nii mission bu rëy moo leen di xaar te nag bu yeboo ñu def nànk ndax waa coalition Benno Bokk Yaakaar duñ leen may dara ci seen commune yii wax nga dëgg de ku doon critiquer àllub nen de boo jëlee nguur rasulullah duñ la may dara yàlla baax na ñu yend ak jàmm bés ak jàmm incha allah. yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñuy yellu di leen wax adresse baa ngi noonu bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane suñu ay numéro 77 502 15 63 76 378 17 ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40 ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40 bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter talaata àllarba alxames gaawu dibéer bi nekk bésu sàkk pexe bu delloo ci rendez-vous privé yi kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés muy altini ak àllarba bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi